Alo amé. Yow naka li nga jotté sang ba légui ma réw mi mu duma fa ba jot. Lan mo xew? Ah, bu mo xey sama téléphone yéek na, mu lay wo dang may décrocher parce que sang ba légui ma réw xuma ci lan nga nekk. Ba may dégg mi mu ko don envoyé photo yi ba gis na ko dégg na ngi da ngay def anniversaire. Ah non, lol du yomb yow c'est sama business. Effectivement, non la démé nak mais xamou lu ñu def instant bi bi dama nekk damay genn quoi. Waaw légui man après bu mo genné fi may dem ni mo fi jogé na jaar Sénégal. Comme ça ñu gëna mo mëna waxtaan def parce que instant bi mom xaaliss bu bari la indalé pour yow. Non, yow dëkk kan du la na. Yow kan du la massa mëna na. Waaw, wala defal loolu ma ñëw tay mom xalat su kanjé bu neex la bëgg. Okay, bu problème fa ñu. Fuck my def to the beef 10 million more sport corniche panini ana yow ana man yangi ni mangi ni sen rewande jeexna di nga teud nday pen bi ni jël man nga may safara mare no merna dama bañ fils de pute pareillement bay rap nga dem tasu honnêtement connexion ak correction man ma fi papa ji ndaysan ki fi mën la japp si nday dan gauche droite ba mu tang ci say mam rap gal sen ay ñu vraiment sama avocat ñaan libèrement ma gëna jël time superman 10 ans dont 2 ans ñew na bitch dama job du bari grand do même jël fofu luma lek so ba leg ma ngi awma luma lek defi xawma fi kenn ngir yalla do même jël luma lek lek motax nga way dogale ni yo boy grand dama xif rek defi xawma fi kenn rek boy xamul luy problème bi man dama so morom ma gis boma gisee may dox man kilifa gu tolni man nga gis ma may dong may dogale ci lek ngir yalla dama xif bo beugé lo lek boy da ngay deug liggey ko okay est ce que may deug bul mo wala rombati nak nga may dogale ci man bañu boma joxon luma liggey ma dem liggey mais man aw xawma fi kenn amul luy problème man awma sa temps damay dem sama bébé bi lay sét ni mo yor pour mom la Yalla baxna Lu miti yagna Yagna lol ci adina Bula dalé nangamun Yo jambi nangul dogal Ma melni vito ak li ko dal suñu bëtu xol mo ñu téggoon ci lëndam mënuma la amé bro baay mi ful na amé baay su waré bi amon fay démo baay nan ngeen ko pëndalé am na baay képp na ko jëne bro mo lo lo tégg ni bro lég yow no ko kiyé boy ma ko sax boy ki na ko bu waga ah wala mo yom é sa pa wala am so sa pa wala nga ma na yow fi yow do ci lenn ah wala ma fu pëndal lo tégg ni baay ah gella ba ben gella ba képp ko mais num num ko dalé non bay tégal ma tégal mo bay tégal mo ni ci len ko la dugu saltel ko bro man da bay fa ni mo lo ko ga ngi net ko bay juron sa ko bay jaro wow Yeah, dans le rhombo fond, oui, j'aurai courant d'air. Ça m'épuise, la langue fait sa courant d'air. Ça brand, ring a pompé, donc faut mouiller perte. T'as quoi, am, hell, la gueule, mon défenteur. Y'a une tache mine. Amen, boy, il y a un problème. Y'a un problème. Y'a un problème. Non,
Demande bien. Nangu don jam wala ñu tek la pa ka note fi bo amul job ñu agn bala gesi tatu bol xarkanam xarkanam tay la le pour dem kanam bakar sañ pour am amam khalatatul ajanam joxena deret pour siw dess fetish turbi da fi dess kudul lamb munul tej fokk muy jëgeur banan tej la nga mëna ci dafa mel gañ dañ ko mais dara waji dafa bon quoi ma nga ñew boko dima na mu solo ñi fa ñu jigeet ci nek li ñi neex da yon bu baax fa mu wax ak lo mo so problème li ngeen def ni fa ngeen dama ne nga nopi la fi sa mo mais li ngeen def ni tout sam ta gueul bu ñu yëkke faire photo mais ko len wax ki amul ay fami li ngeen def ni ay xana amul ay fami yeen seen yeen xam am na xam na alal bi ngeen lek lewul ki ngeen rom dogal ko xana mom est ce amul ay ñebot est ce yëmu wuti zigi yobu ay ñebot ngeen rom ko fi dogal ko li ngeen def dem liggey moko tan li ngeen lek xaj bi ngeen lek lewul dara non ma yene may dem liggey te bayyi may man nga ñew ciéné ni bro graw bay ma tok fi kay ciéné ni do fi ma tok bax na fa xol fi gamu bay fa la kay ciéné ma tok bax na li ngeen def amu ben sens ah yeen ngeen dem man mi sax amu fuma jël mais au moins ñu dem wër liñu liggéey mo nga ñu nekk ci mbéd mi taxawal du jël alal li jam li ngeen def baxul de yow mom dem fa nek ñala ñu ci bax atay gis na ci action bi ñi bi ci ki bi ñu gënné quoi yow mom vraiment bu ñepp melon na yow jamono dina sans mais sa ñeen na yow ah bro Mais merci bro. Ça va, là on est.
sans won tay boy bi leg lan la koy wax sa bi ben bour ye ben 24 lamay ñaw ko ko sama tag leen ko gaay dafa man dañu lu ñaw ñu xom fa la ko ñe ko fa la ko me yalla baana e li met na trop xuma tam bi ñuy dem li do ala rek ñu say dal la Yalla baxna Akizo boy Miti yagna Yalla ma la xamé Boyo dama la xamé Ci adina Okay est ce que may deug Mula dalé Mula romba dina ngamay dalé ci man bañu boma joxol luma liggé ma dem liggé mais ma ko xol am na problème ba amu sax taa damay dem ko do wulay ci Don daw don gis ko gis to way way metina Ma xamal yow la sama taw Mo boy boy no wi ma boy wi ma xala taw xala boy No boy, dama action bu nice. Ma pass da boy, ma li yaakar mu won ci yow. Xama bi may dogalé fé. Xama ay problème ñoma jax. Fu mu may def mo dama def lool. May yow boy, boy bu baax nga. Aussi bu ñepp melal ni yow aduna day changé. Parce que gisé ni ma dem nga tagg di gëna ma ci. Té ni nga def ni bu nice la. Xama mais ba fi ma bu mu xon ba gañu ma la rek. Graw, graw. Sa xama rek bobu sama bobu la am lu nekk motax. Dama def lool rek. Xama man sax lolu suma bi may def lool. Bula dalé na nga muñ Yo jambi nangul dogal ma melni vito ak li ko dal